السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وعلى محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم بوك جولي gannaaw bon santaate suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal di dellu di jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ne moo tax tey ñu taal ko moo tax tey ñu mën ko moo tax tey ñu am ko di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ibnu Cheikh Mamadou Bachir mu yàgg fi loolu te gën a wér ci noonee ñoo ngi yeesal suñu gëm suñu wóolu suñu jaayante suñu doylu ci Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te gën a wér leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV ak macha allah seen xarit Thioune Bëgg Bamba ci seen émission jotaayu xasida nag yaakaar naa bu ñuy wax xasida ci yoon bi suñu xel ñëpp dana daj ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa gi di Serigne Moustapha Badiane Sy Ndidi sang bi ñu ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyanteeg ñi seetaan. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant bu baax a baax ki ñu yàlla subhaanahu wa taala booleel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy cheikhul qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin di sant ki tax ñu xam nan la ñuy liggéey la sëriñ ba am ngërëmam muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin nuyoog lislaam bi nga xam moo gën a jote te gën a mate te gën a rafet te gën a sell ci bépp xeeti nuyoo muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sun borom bi dara tawul yàlla mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir sun borom bi nga xam ne iraadatoom ak qudratoom ñoo lëkkaloo lu mu namm mu am mu innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ñoo ngi koy ñaan mu rusuñ ci jëmm Cheikh Mouhamadinil Muntaqa bi gën ñu ko fi yàggal lool ak wéral ko lool ba lépp lu mu naalal maamam mu yegal kaak sagoom te am ci ngërëmam ñu ànd kaak moom te am ci tawféexam noonu lañ ci it tege xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Mbend Fall di ci teg it sunu sëriñu bopp sëñ Maam Mor Mbàkke Mouhamadinil Mourtada di ko ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi di ci teg it ki nga xamante ni sunu amee lu taalibe yi di gis ci ñun ba xemmim ko ci yàlla nga ko jaarale ci loxoom yu teddi muy Cheikh Abdoulahi al Khadim Sarr maa ngi sàkku di sunu sëriñ di sunu wéyjur di lépp ci ñun taxawuñu it fépp fu nga xam ne sëriñ taxaw na fa taalibe wéyjur taxawe na fa doom waaw ñoo ngi koy ñaanu sunu borom gën a guddal fanam te gën a yokk wéram waaw mu yàgg fi gën fi yàgg lool te lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yàggal kaak sagom te ñu ànd kaak moom mu am ci ngërëmam ñun ñu am ci tawfeexam waaw ñuy nuyu it mbokk waa Talibé TV yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp rek ak mbokk taalibe yi nga xamante ni nekk nañ feek man di sëñ Abdoul Aziz Silla ak sëñ Fallou Ndaw jërë ngeen jëf. macha allah sëñ Moussa yaakaar naa jotaayu xasida muy danoo bëgg waxtaanee xasida yi donte xasida gi ci yaatu gi mu yaatu kenn mënta dajal lépp ci yaatoom macha allah waaye tey ñu jukki ci yenn yi nga xam ni xëy na bokk na ci nit ñi di gën a jëfandikoo bokk na ci yi réew mi gën a miin tey buñ tàmbalee ci xasida ak Ndidi. waaw xasida yi bala ñu ciy tàmbali sax duñ ciy wax tuuti ndax jëfuk Sëriñ Tuubaa la jëfuk mag la te lu yàlla nangu la ba noppi te it jaamu yàlla gu wér la nga xam ne saa yu ñu koy jàng niñ ci sëñ Muntaxa baaxe ñu koy jëfe moo di saa yu ñuy jàng xasida yi ñu yéene ci jaamu ci sunu borom ak liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa yéene ci liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa jaamoo ko sunu borom kon jaamu yàlla nit ki su koy def dafa am ay teggin yu ci war waaw suñ diggante xasida yi dafa am ay teggin yu ci war moo di xasida yi nit ki su amul ngànt ci toogin ñaari toogin rek la xasida yi nangu moo di ferankulaayu ak gàpparu comme sooy julli soo amee ngànt nag moom mën na tàllal tànkam su demee it ba loolu jafe na ci moom mën na taxaw muy ñetti kon yi nga xamante ni moom la xasida yi nangu xasida yi it suñ koy jàng waruñ ci waxtaan fuñ koy jànge waruñu fa waxtaane
ndax lu fa nit wax lu mu baax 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 waxu Sëriñ Tuubaa gën waaw te moo gën a mate it nag te dégg nañ ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu wax ñu ni soxna Faat Jaaw wax na ko ni sëñ bi de wax na ni fu ñuy jànge xaside yi ku fay wax lu fa bokkul yomal xiyaam malaaka yi daan la ruur ci biir safara te du ci mën dara kon loolu dafa war a tax ñu gën a waggar xaside yi te xam lu ñu yor lan la waaw xaside yi nañ koy téye nday joor bokk na ci ay tegginam waaw taf ko sax sunu dënn waaw taf ko sax sunu dënn suñ ko yoree di dox waaw loolu bokk na ci tegginu xaside yi xaside yi suñ ko yoree buñ ko lem nañ ko fexe ba téye ko noonu suñ ko téye di ko jàng sax nañ ko téye suñ loxo càmmooñ di ko kayit yi di ko wëlbati ak suñ loxo ndeyjoor ndax càmmooñ dafa am ñaar rek yu mu baaxoo moo tax waaw ñu teg ci téere bi te bañ a jël suñu càmmooñ sax di ko wëlbatee kayitu xaside yi waaw jéem di ko jàng it jàng bu dal waaw suñ koy jàng nañ koy jàng mu dal waaw su fekkente ni yëkkati wuñ ko it nañ ko njàng mu dal bu nga xamante ni du yuuxu yu nga xam ba nit ki du xam looy wax waaw jàng ko njàng mu diggu doomu waaw bokk na ci teggin yi ñu war a jox xasida yi waaw gis naa kuréel léegi alhamdulilahi rabbil alamin kuréel bu toog di jàng sa da ngay bég waaw ndax bu ñooy tàmbale ba bu ñuy pare doo ci gis ku ci wax waaw doo ci gis ku ci ree doo ci gis daana ku ci gestu te ñoom ñëpp ñuy jàng kenn du ci yor mbaxane ci bopp te duñ jël it kaala di ko teg ci bopp loolu moom tout tànk yi tàmm nañ ko bokk na ci xorma yu ñu war a jox xasida yi waaw la ca des kay mooy ñey déglu nga xam ne lu di ñuy wax rek léeg-léeg da ngay dem ci mbooloo dégg nit ñi di wax léeg-léeg nga gis sax ñu wax ba ree ba tàppante wala jël téléphone sax di sooy su fekkente ni ki lay woo mënoo ko bañ wuyu jugal ndànk nga dem ba sori nga dégg nga wuyu ko sëñ Abdoulahi Diang moo doon xalifa Cheikh Sidi Ahmed bu bokkoon ulaa Deyman nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Dieye bu daan wax allahu wahidun te waa Ndar yëpp xam ko ci moom la yeesaloon jébbalam ci moom la jébbal woon sax dafa mos ñëw kër sëñ ma dikkee Seck radiyallahu taala anhu yal na sunu borom gën a yokk ngërëmam ak yërmandeem ci moom sëñ ma dikkee Seck moo doon sunu jëwriñ ku baax ku bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg Cheikh Mouhamadul Mourtada bëgg xasida yi bëgg Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr bëgg ñu it sunu jëmmuy xeebu yi daf ñuy nettali bu ñu nekkee tuut tànk tàkkusaan fu mu jotee rek duñ daan di ñëw fekk way juróom bu góor tëdd ci toog ci pliant bi yore kurusam jublu penku di wér ñu ñëw di jàng xasida yi la taxoon ñu ko doon def mooy miskit bu mu leen doon jox ak tàngal waaw ne boobu tam gone lañu dajji ñu xamuñu sax xuruf yi nuñ koy waxe du ñëw yuuxu rek dar seen nopp ne léeg-léeg kenn yox kenn daan ko dund yi nee na ba bis ñu koy def rek sëñ Abdoulahi Diang ñëw góor gi ma sek bëgg jóg mu ni ko déedéet bul jóg toogal fa nga toogoon di xool tuut tànk yi léeg-léeg mu xool asamaan si léeg-léeg mu xool tuut tànk yi mel na lu yéemu taxawaay bi yàgg sëñ ma sek yërëm ko daan ni ko ñaan leen daan tuut tànk yi ñaan leen bu ñuy ñaan moom sëñ Abdoulahi boobu tam mag la ndax gis naa ko waaw mi ngi tàllal loxoom nangu ñaan tuut tànk yi mu jox leen biskit ñu dem mu ni sëñ ma sek xam nga lu tax ñëwuma mu ni ko déedéet mu ni ko tuut tànk yi doon gimmintu xasida sëñ Tuubaa yi màgg na suñ borom ba malaaka yi tinu suñ borom ñu ñëw di barkeelu ci seen jëmm bare nañ fi bare ba duñu mujj di tegloo ndax xajatuñ ci kër gi soo gisee ma doon geesu dama doon xool di xool asamaan dama doon xool fu ñu yem waaye sama bët dafa dem ba sar ba fu mu yem malaaka yi continué ci seen teglante boobu di barkeelu ci ma xam ni su ma doon dox ci kaw malaaka laay dox kon lu mel noonu jar naa fonk jar naa jàpp jar naa téye jar naa jox xorma waaw léegi nag ñaka mën di ko jàng te jox teggin xasida yi fan la ñuy toll ci seen diggante ak seen borom xam loolu yéeme na sëñ bi mos na toog njaareem di waxtaan ak mag ñi tout tànk romb mu ni tekk di ko xool bay mel lu koy yoqamtal nii daal ana ko xam dara ci tout tànk bi am ko ne ko kii di kër sëñ Issa Diagne laa ko xamee mu ne ko da koo jur wala duñ koo jural mu ne dañ ko jural maanaam dafa na ko taal koo ko jur jox ko mu ni ko gën bar tànk na ko wàññi am ku daw indiwaat tout tànk bi sëñ bi di ko xool ba mu daan ko bisimilah mën na weel yoonam xanaa lu ñu def yéem na leen de mag ñi sëgg mu ne dama gis tout tànk bu muy romb li waawul xam ne ñoo ngi ko jël samp ko ci mbagg ndey jooram waaw ma ni kii ci at yii mu toll lan la fi mën defal sunu borom ba àgg ci daraja jooju waaye bu mu ñëwee bu ngeen ko waññee ba mu ñëw xasida yi ñëw ma dee daan ni
dégg bu muy dégg ngeen koy jàng ci kees yi mu koy gémmintu moo ko yóbbu ci daraja jooju. waa léegi kii ko mën di ko jàng naka sëñ bi binde boole kaak di jàpp bala koy jàng ànd ak njàpp jublu penk su koy jàng diggante suy tàmbale ba muy pare du ci wax ak doomu aadama jublu suñu borom kooku ci ban daraja lay toll. te nit ñaa ngi wax mën a gën a xam doole xasida yi soo ko booleek alquran nga am bala ngay durus xasida yi nga jàng ndonte benn aaya la sax nga jàng ko ci alquran soo gaa jël xasida yi kooku kuy doxee noonu ci xasida yi daa ci yëg lu nga xam ne sa morom yëgu ko ci. daa ci xam lu nga xam ne sa morom xamu ko ci daa ci am lu nga xam ne sa morom amu ko ci loolu laa doon def introduction ci xasida yi. macha allah mu mel na xasida yi yemul dong ci adduna gi kese dafay dem sax ba barzaq. waaw foofu la ëppeeti doole di xanaa xamoon ni lépp loo fi gis lu baax tur yàlla bu nit di wér ak leneen xeeti jàmm yàlla bu baax bu mu mënti doon dana gunge nit ki ba buntu àjjana ba mu dugg mu wëlbatiku dellu fu mu jóge woon. ba mu des xasida yi ñoom du ñoo ànd ak ñun nekkandoog ñun ci biir àjjana jigéenu ur ay nañ fu ñu nekk ñoo ngi ci biir àjjana ñoo ngi woyantoo mooy bu guddi yi ñu toll bu ko sëñ bi tëggee ba léegi ñoo ngi koy woyantoo waaw di xaar gaa yu baax yi ñëw barasti ko rek duggaale ci mawaahibu ak a yéeme mawaahibu naafi fi madaay shafia ak a yéeme bare na ñu ma gis de sëñ Ablaye tarbiya leen ba mu leen tarbiya ba wàcca leen te ñuy samay wóllëre xamal na ne sëñ Ablaye dafa leen jox mooy bu ñu koy jàng juróom-ñaari yoon suba juróom-ñaari yoon ngoon mu jàpp wahaabu waaw ku koy def noonu moom di nga sol lu rafet di nga yànj lool ci baatin te di nga sa poos dana am dara waaw mooy bu naafiya gis nga nit su amee jafe-jafe mbiram yi dëgër lool te xamul lu mu mënti lan la na jël xadd fakka kabla xadd basa fadla fa durru wallaahu nafu jaay mu koy wér jéng yi nga xamante ni moom la mbiram yi jéng suñu borom mooy ci boppam mooy dajjati jéng yooyu sànni te dafa bokk ci asraaru xasida gi ndax soo bindee mawaahibu naafiu daf lay soo ko addee daf lay jox 282 286 astaghfirullah la lay jox 286 jëlaat leen machine yi léegi soo jëlee bay bi ma doon wax xadd fakka kabla xadd basa fadla fa dur wallaahu nafu jaay nga jël xaraf bu jëkk ci xàpp bu nekk xadd fakka kabla xaaf la 100 la bind leen 100 xadd fakka kabla xadd basa fadla xaaf la tàmbalee bind leen 100 beneen 100 plus 100 fa dur wallaahu faa gi 80 la plus 80 wa nafu jaay waa gi 6 la lu mu leen jox muy mawaahibu naafia moo tax bayit boobu ku koy wér di ci loolu jéng yoo am suñu borom dana ko déjjati xasida gi lu bokk na ci yéemeem soo wàññee abyaat yi 166 abyaat la téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn moo jàpp laa ilaha illa allah te mag ñi dañuy wax xaqiqa kun fayakun mooy laa ilaha illa allah bañ noonu suñ ko daan di nëb di ñuy wax baynal kaafi wa nuuni diggante keefu kun ak nuunu fayakun ko fayakun moo ci des fayakun soo ko addee 166 la lay jox waaw moo tax mooy bu yéeme siru laa ilaha illallah di ci dox siru kun fayakun di dox ci biir xasida gi te it ismu baatinu latif mi ngi ci ndax latif day dox bu wér ci biir mooy bu waaw ismu baatin mooy mu'ti soo ko addee 129 la lay jox mooy ismu baatinu latif waaye caabi latif mooy yaa barru kon sëñ Xaadim Mbàkke yal na yàlla yokk leen conférencier ak a baaxoon bëggoon ma lool ndeysaan yal na yàlla yokk leen te taas ci barkeem dafa moom mosa woo bis këram ma ñëw fa ci gàttal mu ne ma sànq dama la gis ngay jàng mooy ci jumaa ji ma ne ko waaw mu ne xam xasida gi ma ne ko déedéet mun ma soo koy jàngati ba ci inni aqulu wala yamiilu lii ma yasuulu ma al jiraay da ngay taxaw daal leen da ngay taxaw nga fas fa sa soxla man teg mun ma lu ci topp man ko yaa dal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi mu ni nga def ko li mu kun fayakun ajib duaa yi nangul mu samay ñaan yi muy ñaan yi nga fas yi
soo ko defee ndax yàlla ci baatu kun fay kun lay liggéey. mag ñi sax du ñuy wax ni du nekk fi bëgg garab sax muy wax garab saxal garab di sax day namm rek garab sax moo tax mag ñi ni fa bii lay wax fa bi 80 la baa gi 2 muy 82 yana rek 10 mu jox la 92 muy Muhammad ndax ci nuuru Muhammad yàlla bind lépp lu mu bind kon dafa neex a dégg mu ni nga àggale xasida gi loolu gars yi moom moo ni ma loolu gars yi def 1er mai man ko jël seen carnet de doléance dem président di ko jox mun day mel na loolu nga def jël sa kayit doléance sa soxla def ko kayit doléance ñëw jobbal ko sëñ mun nanga ko tafaj sa aajo wallahi alazim nii la mu ko waxee te ñu bare wax nan ma ni jëfee nañ ko ci ay aajo yu yéeme suñu borom fekk si leen ci waaw loolu bokk na ci mbootu xasida gi di mooy bu naafi am na bokk na ci macha allah tey yaakaar naa nag li ci des bareetul waaye xanaa kon ñetti xasidaa ciy des rek wala ñeent. waaw ñu jël ñett rek beneen daa dellu soit incha allah. incha allahu taala kon ñu jël ñett yaakaar naa sëñ Abdou mi ngi may junj nuuru daare ni ah. salaatu lazi fi kulli